boo dee xool kitaabu Nuurayni am na fu mu waxee ne boo bëggee mucc nag ci xeeti ya ñuy bañ xeeti ya ñuy ragal ak a moytu boo ci bëggee mucc addis ba nee na woon da ngay fexe ba jullee suba ci mbooloo boo sëlmalee nga toog nag di tudd yàlla ba jant bi fenk nga julli 4 rakka loolu boo ko defee waxtu wa nga ko defee ba muy dellu si benn mbindeef du la mën a lor mukk noppi day nee na li mu ëmb ci ay yiw mat na 5 junni ndegam nag wàññi 5 junni daa jafe ñu far jël 5 junni yi daxañ leen ci 2 baat wane ne kon 2 baat ñi bokk na ci njariñi noppi te 2 yu am njariñ ba ci jëkk mooy boo xasee noppi rek yaa ngi jaamu yàlla te sonnoo ndax noppi kese moom sonalul kenn te noppi gi ngir yàlla ak jaamu yàlla la. ñaareel ba mooy noppi boo ko defee waaj nga doonte boo yurul waajtaayu zahirit boo noppee rek noppi ga doy waajtaay. ñetteel bi mooy noppi day tax nga am ak wegu doonte sax doo buur doo waayu buur du tee boo noppee rek am ak wegu ñu weg la mel ne buur. ñeenteel mooy noppi boo ko defee yaa ngi ci biir kaaraange ndax man samata najaa ko noppi mucc kon nag boo ko see noppi mel na ne am na tata kaaraange lu am doole lu la wër loo xam ne dara mënu koo bët jàll si ci yow doonte sax kenn gisu la nga aaroo lu nuru benn bâtiment mbaa benn sàkket mbaa dara. ba ko juróomeel noppi day tax doo jekki di dogal ngant naa jégal ma de dama rëcc waaye naru ma woon a wax loolu de loolu de moom dama rëcc waaye doon léegi dama ko wax boo noppee loolu luy dal. juróom-benneel mooy boo noppee nofal nga malaaka yi nga xam ne ñooy bind say wax ndax malaaka yi la yàlla booleel loo wax rek ñu bind ko kon nag boo noppee nofal nga leen. ba ko juróom-ñaareel mooy noppi sutura la boo xasee noppi kenn du la xamal dara waaye nag boo waxee rek daal di feeñ kon noppi day suturaal awaray nit day suturaal sikkus nit boo noppee rek kenn du la xamal dara boo waxee nag daal di feeñ. li sëñ bi nee na woon hadis bi ji man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut bokk na ci hadis yi gën a làmboo lu bokk ci shariha ak xaqiqa ndax ne boo ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran hadis bi daa bëgg wax ne ku gëm yàlla gëm bis penc xam ne bis penc dina ñëw ñu fay la sa jëf kon lépp looy bëgg wax na nga ko seet bu dee aw yiw nga wax ko bu dee lu amul tuyaaba moo xam lu am bàkkaar la moo xam lu amul njariñ la lu amul tuyaaba rek nga bañ koo wax. mu ne ndax boo xasee gëm rek yàlla da nga xam ne bis bi muy wax moom loo teg sa bët ñoo yemoo ni mu ko waxee rek noonu lay dikkee te it ni mu ko waxee kenn ku ne da lay fay sa jëf. mu ne lii nag boo ko wóoloo wér a wér ci sa xol kon kat fexeel ba di wax rek lu am tuyaaba te di noppi ci lépp lu amul tuyaaba. sëñ bi ne hadiis bii nga dégg muy man kaana yu'min billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut li ñuy wax iktifaa ci balaaxa da ci am. iktifaa mooy am loo tudd ngir jàpp ne li nga tudd xamle na ko tegtale na ko ba loolee mëtt a tudd ndax ne li mu ne woon hadiis bii bokk na ci hadiis yi gën a ëmb
lu aju ci shariha ak haqiqa moom lay leeral ne iktifa bii ci nekk moo ko taxa mel noonu moom addis bii ndax ne addis bi daa tudd rek làmmiñ ak war a moytoom ak war a fàggoom aw yiw te waxul cër yi ci des kon tudd na làmmiñ kese te tuddul cër yi ci des mu ne loolu iktifa la ndax xol bi ci boppam ni mel cër yi ci des mooy ni buur mel ci ñamu yilif su xol bi nekkee buur nag ci cër yi day jël aw làmmiñ def ko muy jaraafam ji nga xam ne moo koy jottali li mu bëgg a jottali rek njaboot ga làmmiñ yi mooy jaraafam moo koy jottali cër yi ci des su làmmiñ yi jottalee mooy su waxee rek cër yi daldi jëfe ndigal la ba bu dee lu ñuy bàyyi ñu bàyyi mu gën ko leeral ne nit bu dee xalaat ci dara war naa teylu bu baax ndax su watuwut rek léegi mu wax ko ci làmmiñam te bu ko waxee ci làmmiñam day mel ne bu dee safaan ba it léegi cër yi tàmbali koo jëfe mel ne kon làmmiñ wi mooy jotali kàddu buur bi te mooy xol bi bu ko jotlee rek mu daal doon ndigal cër yi jëfe ko kon mu ne nit bu fexee bay xalaat ci la ko war ak la yàlla sopp aw làmmiñam day daal di tàmbalee wax loolee cër yi tàmbali koo jëf bu nit tee aw làmmiñam itam bañ caa wax lu amul tuyaaba nga daal di gis cër yi ci des daal di moytu lépp lu ñu tere ak lu amul tuyaaba mu ne kon xol bi daa war a moytu xalaat ci lu ñu mën a tuddi aw ay nag dafa yaatu ne lépp lu araam ak lu ñu sib ak anu dagan yàq ko ci lu araam ba lu ñu sib ak sax jëfandikoo loolee dagante amoo ci yéene ju sell ju koy delloo ci jaamu yàlla loolu lépp bokk na ci xeetu asharu ay bu xol bi nag moytoo xalaat ci dara ci yooyu yàlla mën naa def làmmiñ wa mucc ci wax dara ci yooyu cër yi mucc ci jëf dara ci yooyu mu ne sax am na hadiis bu ne nit balaa lislaamam rafet mbaa boog bokk na ci lay tax lislaamam rafet moom nit ki muy bàyyi lépp lu ko amalul njëriñ mooy lépp loo xam ne moo xam wax la moo xam jëf la moo xam xalaat la moo xam yéene la dëgg la sax du ko teg bakkaar waaye nag du ko jox itam aw yiw na fexe ba sori lu mel noona